di ba Sénégal Actu dal leen ak jàmm ci xibaar yi nag dañ koy dooreek mbirum yi nga xam si nag moom moo di Ousmane Sonko tey nag ñu gis nag li nga xam moom moo di conseil constitutionnel nag Sénégalais yëpp rek toog rek di xaar rek conseil constitutionnel ana rek mbirum Ousmane Sonko rek fan lay mujjee ndax xam ngeen ne moom mi nga xam moom moo di Ousmane Sonko daal conseil constitutionnel daf kaa rëkkale woon ba tax mu defoon recours pour rek ñu daal koy dugal mu bokk ci élection présidentielle yi atum 2024 mais daal conseil constitutionnel rek ñoo ngi toog di xaar ba xam ana rek moom mi de fan lay mujjee moom mi xam moo di Ousmane Sonko dafay bokk ci élection yi am du bokk ndax xam ngeen ne Sénégalais yëpp rek ñoo ngi toog di xaar di déglu conseil constitutionnel fan rek lay mujjee day dugal Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi am déet du ko dugal loolu daal Sénégalais yëpp rek ñoo ngi toog di xaar ba xam rek nan lay def kon nag dañuy teewlu ñi nga xam si nag ñoom ñoo di indi seen xalaat bu baax a baax conseil constitutionnel ba xam rek Ousmane Sonko day bokk ci élection yi am du bokk loolu daal di ngeen ko xam dara rek lu yàggul dara ginnaaw recours bi nga xamante ne si ne nag def nañ ko ñoom ñi nga xam si nag ñoom ñoo di conseil constitutionnel mandataire bu président Ousmane Sonko nag defoon na ko kon nag leen woy di abonné di partager di liker vidéo yi